mbokk yi képp koo xamante ni topp nga yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam man ataani daxala aljanna képp ku ma topp nee na aljanna nga jëm yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp yërëm ñu dugal ñu aljanna allahumma amin ya rab nee na ku ma bañ a topp nag yooyu yaa bañ a dem aljanna subhanallah mu ne almaru maa man ahabba yawm alqiyama koo bëgg moom ngay nekkal biir aljanna yawm alqiyama yàlla nañu yàlla boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla wax ca suratu ala imran yàlla na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ñi nee leen bu dee bëgg ngeen yàlla topp leen ma man muhammad sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni te boobaa yuhibbukum la yàlla bëgg leen kon bu ñu yemee ci lu yonent bi jàngale rek yàlla bëgguñu allahu akbar bu ñuy nekkee ci lu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama insha allah ñu nag moom ñooy nekk yàlla nañ ko yàlla may waaye lu ñu xër ñu def leneen jàpp ni lu baax la waaye gis lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale amul lu ko gën a baax amul lu ko gën a baax mbir lu mu rafet ci say bët lu mu rafet ci mbooloo nit ñi bari na ñu koy def jàkk yëpp jumaa yëpp ñu ngi koy def waaye li yonent bi jàngale amul lu ko gën te yow nangu nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem amul lu ko gën xool leen bu ñu taayaa ba ne nii ba sëlmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu jàngale gis nga bu sëlmaloon ba pare après ges tourné saxaaba yi nekk ci ginnaaw comme ñu imaam yi tey ci jumaa yi waaye jumaa yu bari tey imaam yu bari tey jàq yu bari dañoo juuyoog yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu subhaan nit ñi nag tàmm ko dem ba léegi ay génération nga judd fekk say wayjur say maam fekk ay imaam ay kii jàngalekat ñu fekk ni juuyoo nañ ak jàngale yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàgg na lan moo tax ñu koy fàtte ndax nit ñi dellu si gaaw avant qu'il ne soit trop tard bu tourné waan ba sëlmal ba tourné saxaaba yi ñoo koy nettal radiyallahu anhum ajmain li may wax ni bu ngeen delloo ci téere si xaay ak sunan di ngeen ko ci gis mu nekk lu ay xadis yu set yu leer yu wër Thawban saxaaba yi Thawban al-Mughira ibnu Shu'ba Abu Hurayra Abdullah ibnu Zubair Abdullah ibnu Umar Aïcha radiyallahu anhum ajmain ak ñeneen ñoo koy nettal ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu sëlmalaan ba pare lu muy wax mooy astaghfirullah astaghfirullah ñetti yoon après ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabarakta ya dal jalal wal ikram après daal di wax subhanallah 33 fois ak ay loxoom alhamdulillah 33 fois allahu akbar 33 fois bu pare muy 99 mu ne laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ku wax li yàlla jéggal la say bàkkaar doonte toll na ni puri tuddee yéen sallam bu pare waan loolu après saxaaba yi ba léegi lu mu leen jàngal bu dee julli tisbaar la tàkkusaan ak gée fi nga toog nga jàng benn yoon ayatul kursi nga jàng qul huwallahu ahad benn yoon qul an rabbil falaq benn yoon qul an rabbin nas benn yoon bu dee tisbaar tàkkusaan ak gée bu dee suba la ak timis nga jàng ayatul kursi yu benn yoon qul huwa ñetti yoon qul an rabbil falaq ñetti yoon qul an rabbin nas ñetti yoon ku nekk fi nga toog yaa koy defaral sa bopp waaye xool leen jàngale boobu ñun dañ ko bàyyi tey jumaa yu bari imaam yu bari dañuy pare rek ñu ne fatiha salatul fatiha ak lu waaye mën ñu kii wax fukki ixlaas ak benn yonent bi musul def lii jàngalewu ko jàngalewu doo ànd nga ne lu rafet la waaye nag li yonent bi def moo gën a wóor moo ëpp garantie moo gën a rafet amul lu nekk ci kawam nga dem ñu naan waaw ku nekk na kii tari après am ku jàng nit ñi ne ni après ñu ne ni nit ñi jóg dem waaw lu yonent bi jàngale nag sallallahu alayhi wa sallam looy def ak loolu looy wax yowmal qiyaama boo dajeeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga da nga fa bàyyi lu mu jàngale ndax leneen looy wax yàlla subhanahu wa taala mi ñu ne woon wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee ngeen jub ba biir aljanna kon bu ñu sëlmalee imaam yi fi nga toog defal astaghfirullah comme ni ma ko waxee ku nekk fi nga toog alhamdulilah nga def say ñaan waaye ñun dañuy bàyyi loolu après ne waa salaat bu waaye man jàngul li fukk li laa sa benn nit ñi jàng nit ñi ne nii après ñiy signé foofu def ay mbir bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul lii bu ñu fa jógee ku nekk nuyu ki yonent bi jàngalewul lii sallallahu alayhi wa sallam nga la waay fii sabilillah nañu def lu yonent bi jàngale ndax dañ ko bëgg ndax yawmal xiyaama ñu mën a nekk ak moom biir aljanna yàlla nañ ko yàlla may amin ya rabbal alamin